aw saaga la loolu mooy saaga Sénégal c'est une humiliation du pays et de la République Baba. mais loolu c'est pour apaiser le climat social. ban climat social moo fi loolu. oui Baba xarma yéen journalistes yi. il faut ngeen def ndànk ci ñun politiciens yi. ñun dañuy élaborer suñu élément de langage. di leen ko jox ngeen di ko dugal ci bopp nit ñi te du ngeen ko yëg. fii ban problème moo fi am. Baba nit ñaa ngi dox seen soxla. yaa ngi nii xëy si. institution yaa ngi foog si. mais amnistie lañ wax ah. waaw xaar magal danaa ñëw ci amnistie Baba. dama la wax ni tudd amnistie loolu concerne Ousmane Sonko saaga Sénégal d'abord Ousmane Sonko kan la jëkkal am problème benn doomu Sénégal bu tudd Adji Raby Sarr mu jiñ ko ne ko danga maa violé ñu dem tribunal juge bi ne du ma gëwuma viol bi waaye damaa jàpp ne da doon séeg moom te xale bi amul ñaar fukki at ak benn te loolu yoon da koy tere ñu condamné ko ci bañ koy atte mu lànk bañ a dem ñàkk tribunal justice saaga leen ñoom ñëpp lu ma dem avocat les magistrats de Macky Sall benn Mame Mbaye di doomu Sénégal comme Ousmane Sonko toog nit ñëpp di ko xool mu ne yor naa document boo koy taqal ci sàcc 29 milliards Mame Mbaye yóbbu ko tribunal génnewu ko ñu condamné ko ci diffamation nag ma wax jullit yi parce que damay dégg ñu di ko woyofal ci l'islam bu dee nit ki dañ ko condamné ci diffamation juróom-ñett fukki yar yoon lañ koy dóor 2 dootu nekk ilimaan ci gox booba yépp 3 dootu mat seede kon bàkkaar bu rëy la moo tax la République du Sénégal aussi boo diffamé nit mu condamné or code électoral bu Sénégal moo ne nangami weer bu ñu la ko condamné dootoo bokk ci élection yi kon encore une fois malgré violence bi mu fi indi malgré le chantage et la violence teewul ñu atte ko ñaari yoon condamné ko ñaari yoon conseil constitutionnel invalide de candidature léegi nag ñu bëgg effacé mbirum Adji Sarr mii doomu Sénégal bu ndaw bi xanaa kon Adji Sarr li mu amul mbooloo mu koy saagaal saay-saay yu koy tàllal moo tax ñu bëgg ko sacrifier Mame Mbaye Niang xëy na li mu amul mbokk yu ko saay-saay yu koy tàllal ak ñu koy saagaal moo tax ñu bëgg ko sacrifier ci diffamation bi loolu boobaa on remet en cause le principe de l'égalité des citoyens devant la loi kuñ tooñ ku ne yoon war na la mën a safara si yoon bi ci des Ousmane Sonko justice da koy topp ci yoo xam ne juróom-ñetti mbir juróom-ñaar yépp ay crime la appel à l'insurrection mooy daane nguur association de malfaiteurs ay saay-saay yu ànd en lien avec une entreprise terroriste financement du terrorisme acte et manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique ayant occasionné des troubles politiques graves la mort d'hommes des pillages et des vols des incendies de la propriété publique et privée, des destructions de biens publics et privés, provocation de crimes suivis d'effets, appel au meurtre complot contre l'autorité de l'État, violence et voies de fait sur un agent de force publique. lii lépp Ousmane Sonko ko def caay-caay gu toll nii nga def ko cim réew juróom fukki nit faatu ci ay milliards état bi yàqu ci ay milliards doomu Sénégal yàqu ci ay milliards doxandéem yàqu ci pour des raisons politiques ñu xëy bëgg koo effacer ne lii amut loolu bu amee ce sera un crime des autorités politiques contre la République du Sénégal. Bachir. mais léegi lii bu naree am Macky Sall la. bien sûr. alors kon nag léegi pourquoi doo wax ak Macky Sall directement. ci lan ci lii. mais li koy xam ne ci sama position yow tam nag waaw Bachir. mbirum Ousmane Sonko wax naa ko ne ko boo ci duggee maag yow suñu diggante foofu lay yem. Hadi bien sûr. xam nga non mais écoutez xam nga man Macky Sall tàggoo woon nañ mu dàq ma ci cabinet dàq ma ci parti bi Ousmane Sonko jógee attaqué la République te moom ñu dénk ko réew ma ñëw taxaw ci wetam boobu bëriwul woon ànd ak moom ñuy xeex ba tey xeex ba nag du moom rek dañ ko ànd ak les forces de défense et de sécurité ñii faatu ñu blessé leen ànd koog l'administration ànd koog des magistrats très courageux mais baabu bu ñu xëyee bàyyi lii naka la ñuy xoolee Moussa Fall le général Moussa Fall ak lu bon liñ ko wax naka la ñuy xoolee général Maïssa Sélé Ndiaye nan la ñuy xoolee le colonel Abdou Mbengue yàlla na ko yàlla def général naka la ñuy xoolee sëñ Bassirou Guèye mais Ousmane Sonko ne moo complot pour mu empêcher naka la ñuy xoolee Antoine Diome naka la ñuy xoolee les magistrats yi ko inculpé naka la ñuy xoolee Maham Diallo naka la ñuy xoolee Amadou Diouf naka la ñuy xoolee bàmmeelu Samba Sall non lii
Macky Sall na ko teg fi suuf. Bachir c'est bon. c'est bon. Modou Mbacké. waaw Moustapha